actualité bi day moo tax ku nekk ci ñun war jóg wax parce que nit ñépp ñu ngi jaaxle ñu ngi wax ku nekk yaa ngi xool fooy tuñ soo demee ba sa réew nekkoon ci jàmm ngay dund ñuy jàppi nit ñuy tëji nit ñuy raafale ay nit ñuy gundaxataali nit di tiitali nit képp koo xam ne réew mi moo la ñor war nga jóg wax ci et occasion bii ñuy dund nga xam ni kenn nekkatul ci jàmm xelu kenn dalul li ñu war mooy ñu jóg nag défendre suñu réew défendre suñu démocratie parce que démocratie bi moo nekk en danger lii nga xam ne mooy la ñuy dox ñu di ko dund depuis ay fan ñëpp dañ ni woon affaire privée la mais ñëpp d'accord nañ ni amul li privé parce que li privé su fekkoon lu ni mel noonu la bis bu jot nit ñi dem tribunal gis ñu fay ñu di ko fa àtte donc la mu doon privé su awoon fa mu war aw coow du jub mais li ko gën dëggal Fabrice week-end bi kenn ci ñun mënul jot ci rajo ci télé ci journal écrit ak parler. waaw mais tontu du forox. waaw dana ñëw mais c'est-à-dire suñ lay jiiñ dëmm ngay fekk la ngay soccoo yeelu liir day doon problème te loolu mooy li fi dal la majorité au début c'était tenu à l'écart dégguñu kenn man sax dafa mu jëgg ni gars yi wax gaa ñu li xew guléet ñii day seen yoon nekku ci bii paa mais li ñu def samedi ak dimanche moom wane nañu ñi leen doon dénoncé naan ñoom la jox nañ leen dëgg tey te jël li nga xam ni moom la ñuy doxal nii baaxul ci réew moo tax il nous faut résister nemm moom baaxul noppi baaxul toog baaxul parce que jamono ji ku ko defit yaa ngi def loo xam ne ëllëg di nga ko rëccu te dama ni ku yaakaar ni tuuru kii la sa bos du ñëw ak ñii tuuru ñëpp ay ñëw dama wax sénégalais nañu xool de 2012 à léegi ban leader politique lañ tëjul kaso wàññi leen ko rek su ngeen demee na ngeen ko wàññi ñi fi nekk ñëpp nag ñi nekk gouvernement ñi nekk opposition seetal 2012 léegi ku ci ñamul kaso donc lii raam ku nekk soo naan sama tuuru kële la sama bos ñëwagul yaa ngi nax sa bopp donc nañu taxaw défendre suñu démocratie nañu taxaw défendre suñu réew nañu taxaw pour que suñu rakk ji ñu bañ ko néewal doole nasaxal ko. waaw dafa am date 23 mars finalement 23 mars. 3 mars 3 mars autant pour moi finalement 3 mars lii dafa. xëy na seen sëriñ leen ko digal c'est mystique ou c'est mythique en tout cas daal 3 mars moom léegi mi ngi bëgg xew yàlla bu mu doon nag 3 mars ba pare dem 7 mars. dégg nga de bu mu doon 3 mars rek jeexee 3 ba 7 mars en tout cas liñ ko taamoo daal ñoom ñoo xam ñu taamoo ko mais ñun liñ ko war taamoo mooy dañu war jóg xeex bañ booloo nag gis nga l'opposition la ñoo war ànd doon benn say xeex pour que ñu bañ nasaxal xale bi pour que ñun ñëpp ñu taxaw ñu bañ nasaxal démocratie ñun ñëpp ñu taxaw pour que réew mi démocratie gën fee jub du xeexu benn nit xeexu ñëpp la moo tax ku nekk ci ñun góor jigéen mag ak ndaw war nga jóg war nga dox war nga wax mais ñuy mettre en garde les magistrats nous avions de très bons d'excellents magistrats dans ce pays et ba léegi nous en avons mais lu tax nit ñi di ŋàññe ñenn ñi ñooñu ñoo nangu lu kenn dul nangu seen morom xam nga kenn bañul ku la àtte gëm sa réew gëm say institution moo tax ñenn ñi su leen dañu nangu ko parce que yaakaar nañ ni loolu mooy li war mais am na ci ñoo xam ni xam nga li ci kanam rawu li bët li ci kanam menacé wu ma kenn mais ji nga li ci kanam rawu li bët mais magistrat yi nga xam ne gëm nañu seen liggéey xam nañu seen bopp ñooñu la ñuy wax nañ dem wax ak ñi ci des ni leen lu ci nekk ci nett lay mujj et que lii ñuy def rafetul baaxul jub. waaw mais Sonko mu ne du wuy ci justice bi loolu ci sa xalaat waa xam nga na ma ko waxe woon la moi je pense que mënuma doon avocat am mais déglu woon naa ko
te xam nga demoon naa seeti ko wax ak moom dégg jote donc ci làmmiñam procédure biñ ko teg la d'accordul la weddi donc mu ni comme que weddi na ko du dem mais yaakaar nañ ni ñi ci dox ñëpp mooy même su ñëlee di jalgati yoon yow waroo jalgati yoon parce que nag gis nga soo gëmee yàlla gëm dëgg doo tiit doo ragal doo jaaxle te doo saalit ñàkk saalit boobu mooy tax ëllëg dana dem mu di wuy ji su ma doon moom. Est-ce que Khalifa Sall mi ngi ci opposition ba léegi. mais mënuma dem feneen man bokkuma pouvoir bi man opposition laa bokk sama dox sama wax sama xëy sama xalaat sama lépp mooy opposition bi dajaloo nañu dajaloo doon benn doon say xeex sinon daañ lay roppat benn par benn ba dootuñu doon dara suñu doole mooy suñu ànd suñu doole mooy suñu juboo suñu doole mooy suñu xeexandoo yëkkantandoo dóorandoo résister il faut résister actualité bi day moo tax ku nekk ci ñun war jóg wax parce que nit ñépp ñu ngi jaaxle ñu ngi wax ku nekk yaa ngi xool fooy tuñ soo demee ba sa réew nekkoon ci jàmm ngay dund ñuy jàppi nit ñuy tëji nit ñuy raafale ay nit ñuy gundaxataali nit di tiitali nit képp koo xam ne réew mi moo la ñor war nga jóg wax ci et occasion bii ñuy dund nga xam ni kenn nekkatul ci jàmm xelu kenn dalul li ñu war mooy ñu jóg nag défendre suñu réew défendre suñu démocratie parce que démocratie bi moo nekk en danger lii nga xam ne mooy la ñuy dox ñu di ko dund depuis ay fan ñëpp dañ ni woon affaire privée la mais ñëpp d'accord nañ ni amul li privé parce que li privé su fekkoon lu ni mel noonu la bis bu jot nit ñi dem tribunal gis ñu fay ñu di ko fa àtte donc la mu doon privé su awoon fa mu war aw coow du jub mais li ko gën dëggal Fabrice week-end bi kenn ci ñun mënul jot ci rajo ci télé ci journal écrit ak parler. waaw mais tontu du forox. waaw dana ñëw mais c'est-à-dire suñ lay jiiñ dëmm ngay fekk la ngay soccoo yeelu liir day doon problème te loolu mooy li fi dal la majorité au début c'était tenu à l'écart dégguñu kenn man sax dama mu jëgg ni gars yi waa gaañu lu xew guléet ñii day seen yoon nekku ci bii paa mais li ñu def samedi ak dimanche moom wane nañu ñi leen doon dénoncé naan ñoom la jox nañ leen dëgg tey te jël li nga xam ni moom la ñuy doxal nii baaxul ci réew moo tax il nous faut résister nemm moom baaxul noppi baaxul toog baaxul parce que jamono ji ku ko defit yaa ngi def loo xam ne ëllëg di nga ko rëccu te dama ni ku yaakaar ni tuuru kii la sa bos du ñëw ak ñii tuuru ñëpp ay ñëw dama wax Sénégalais nañu xool de 2012 à léegi ban leader politique lañ tëjul kaso wàññi leen ko rek su ngeen demee na ngeen ko wàññi ñi fi nekk ñëpp nag ñi nekk gouvernement ñi nekk opposition seetal 2012 la ku ci ñamul kaso donc lii raam ku nekk soo naan sama tuuru kële la sama bos ñëwagul yaa ngi nax sa bopp donc nañu taxaw défendre suñu démocratie nañu taxaw défendre suñu réew nañu taxaw pour que suñu rakk ji ñu bañ ko néewal doole nasaxal ko. waaw dafa am date 23 mars finalement 23 mars. 3 mars 3 mars autant pour moi finalement 3 mars lii dafa. xëy na seen sëriñ leen ko digal c'est mystique ou c'est mythique en tout cas daal 3 mars moom léegi mi ngi bëgg xew yàlla bu mu doon nag 3 mars ba pare dem 7 mars. dégg nga de bu mu doon 3 mars rek jeexee 3 ba 7 mars en tout cas liñ ko taamoo daal ñoom ñoo xam ñu taamoo ko mais ñun liñ ko war taamoo mooy dañu war jóg xeex bañ booloo nag gis nga l'opposition la
ñoo war ànd doon benn say xeex pour que ñu bañ nasaxal xale bi, pour que ñun ñëpp ñu taxaw ñu bañ nasaxal démocratie, ñun ñëpp ñu taxaw pour que réew mi démocratie gën fee jub. du xeexu benn nit, xeexu ñëpp la. moo tax ku nekk ci ñun góor jigéen mag ak ndaw war nga jóg, war nga dox, war nga wax. Mais ñuy mettre en garde les magistrats. Nous avions de très bons, d'excellents magistrats dans ce pays. Et ba léegi nous en avons. Mais lu tax nit ñi di ŋàññe ñenn ñi. lu tax ñooñu ñoo nangu lu kenn dul nangu seen morom. xam nga kenn bañul ku la àtte. gëm sa réew, gëm say institution moo tax ñenn ñi su leen dañu nangu ko parce que yaakaar nañ ni loolu mooy li war. Mais am na ci ñoo xam ni xam nga li ci kanam rawu li bët. li ci kanam menacé wu ma kenn mais ji nga li ci kanam rawu li bët. Mais magistrat yi nga xam ne gëm nañu seen liggéey xam nañu seen bopp ñooñu la ñuy wax nañ dem wax ak ñi ci des ni leen lu ci nekk ci nett lay mujj et que lii ñuy def rafetul baaxul jub. waaw mais Sonko mu ne du wuy ci justice bi loolu ci sa xalaat yow. waa xam nga na ma ko waxe woon la moi je pense que mënuma doon avocat am mais déglu woon naa ko. te xam nga demoon naa seeti ko wax ak moom dégg jote donc ci làmmiñam procédure biñ ko teg la d'accordul la weddi donc mu ni comme que weddi na ko du dem mais yaakaar nañ ni ñi ci dox ñëpp mooy même su ñëlee di jalgati yoon yow waroo jalgati yoon parce que nag gis nga soo gëmee yàlla gëm dëgg doo tiit doo ragal doo jaaxle te doo saalit ñàkk saalit boobu mooy tax ëllëg dana dem mu di wuy ji su ma doon moom. Est-ce que Khalifa Sall mi ngi ci opposition ba léegi. mais mënuma dem feneen man bokkuma pouvoir li man opposition laa bokk sama dox sama wax sama xëy sama xalaat sama lépp mooy opposition bi dajaloo. nañu dajaloo doon benn doon say xeex sinon daañ lay roppat benn par benn ba dootuñu doon dara suñu doole mooy suñu ànd suñu doole mooy suñu juboo suñu doole mooy suñu xeexandoo yëkkantandoo dóorandoo résister il faut résister www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.